looli le Cheikh Seydi Hadji Malick wax léegi xale yi way ko moom daal yaakaar yi ca yàlla ku ne loo def yàlla yàlla ëpp na lan ko def kon nag ku ne mën nga ci dugal sa yaakaar waaye mu ni nag fexe leen nag ba bu leen naagu de naagu daal ku ko def doo jóge mukk ci yërmande jël doo ca jotit naagu nag baaxul naagu nag ñàkk a naagu yombul ñu bare nag naagu nanu ñàkk a naagu yombul ndax fii nu toll rek boo ni woon mbooloo mi ku fi mësa mooy yàlla ku fi mësula mooy yàlla na yëkkati loxoom ñii yëkkati seeni loxo dana bare lool waaye mooy yàlla mooy lan xalaat lu bon lu yàlla gërëmul bëgg ko waxuma nga def ko de nga xalaat ko rek loolee lu bon la foofee nag la mooy yàlla commencé ne bu ko defee nag moo taxit yàlla ci mbaaxam mu ni boo xalaatee yow jaam bi lu baax te def loolee mu bindal la ci tuyaaba boo xalaatee it safaan ba muy lu bon te kat defuloo ko mu taaxirlu la ba nga jéggalu mu jéggal waaye du la ko topp nag bale moom defuloo ko waaye dana la fay bii nag defuloo waaye du la fay nag waaye dina la déglu kon daal bu kenn jàpp ni defuloo yàlla dara na kenn ku ne yëg ni yàlla ubbi na bunt bu yàgg ne